daarul xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pasam ngëm. daarul xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pasam ngëm. daarul xasanaat émission la bi am ci rajo bi day yokk pas-pasam ngëm. Xassida Looy bu Tuuba Monde bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد ورضي عن خدمه. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaye di jiital ci nuyoo boobu rek xalifatul am li tayfatul muridiya ñaanal ko fan wu gudd ak wér gu yaram ba mu dund ba yëggale yéeneem ci ko tëdd gi waaye ñaanal jullit ñëpp rawatina taalibe yi ñu ànd ci liggéey boobu te sëriñ bi nangul na ko. noo ngi jël sunu nuyoo kon di ko teg ci loxol jëwriñ ji mu jàllal ñu ko ci mbokki taalibe yëpp mbokki jullit yëpp. noo ngi leen di baal wàqate di leen baal di leen ñaanal tawfiix suñu borom. seen mbokkum taalibe Daaru Xasanaat moo fi seen ñëw ñu laabirante ci émission bi nga xamante moo di Daaru Xasanaat fii ci rajo Xassida online Touba Monde bi te kàddu gi bàyyeekoo fii ci Touba Milano ci studio Serigne Mountakha moom Cheikh Mamadou Bachir ñu ànd ak ci jàppandal gi rek Baye Fall Thiam ñu fas yéene laabire kon lenn loo xamante ni mi ngi jëm ci gan gu tedd gi nga xamante ni ñoo ngi koy séentu mu mel ni alxames bii ñu jëm incha allah mooy doon ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru baraxlu di seenu bu njëkk. bu ne seenu bu njëkk nag kon buñ séentoo weer yi mu feeñ incha allah ajjuma mooy doon benn fanub shahru ramadan. bu dee dañ ko séentu te gisuñu ko kon dañuy daal di matal fanweeri fan yi baraxlu gaawu ba mooy doon benn fanub shahru ramadan incha allah. ñu fas yéene rek mu doon lu wér nañ fexe ba weer wi mu doon lu wér lu nuy gis te yaakaar naa ni li nga xamante ni nii daanan ko ci jàngale te jii dafa mel ni jamono jox nañu dëgg. ndax am nay jamono boo masaan ni maa ngi xaar ak maa ngi déglu Tuuba ñu naan la Makka nga war a déglu wala naar yi tàmbali nañ dañuy tàmbali. tey jii nag dafa mel ni jamono jox nañu dëgg ndax Makka ga ñuy wax tey jii tëj nañ ko ba lañ fa baaxoo daan def muy tawaaf lañ fa daan baaxoo di def muy umra kenn defu ko kenn talatu ko ndax ragal jàngoro ji ak ragal dee ak paxi noonu. waaye gàcce ngalaama Touba gàcce ngalaama Cheikh Mouhamadou Mountakha ci siggal gi nga xam ne siggal na ko lislaam ndax dafa mel ni kat drapeau bu lislaam benn rek moo fi des na ko Cheikh Ahmadoul Khadim taxawale woon ci 1895 ci biirum Ndar mel na ni lin naan l'histoire se répète moo fi jaaraat. kon nag am kilifa daal am na solo mooy li Sëñ Bay Jaxate doon wax daal am kilifa daal mooy li am solo boo ko amee am nga solo boo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomb bu ma. kon ñu déglu rek kon nañ daan déglu Touba ndax ki nga xamante ni at mépp day topp weer wi di topp weer yi bu bisu séntu bu njëkk jotee mu wër dëkk bépp taxaw ci kaw sooroor yi Touba yi taxaw ci kaw sooroor yi jàkka yi fa ne ngir xool asamaan si ngir séntu weer man te koo xam bokk ak koo xamante ni day bàyyi ba weeru koor ñëw rek mu doog a séntu weeram. ki nga xam ne kon day topp weer yi fukki weer ak ñaar yëpp muy topp kañ lay feeñ ak kañ la mat ak kañ la xëy mënta bokk mukk koo xamante ni daanaka day bàyyi ba weeru koor rek ñëw mu saraxloo sëmbaxloo bëgg a wane ni maa joxe weeru koor yi wala maa ko jëkk a gis.
kon nag noonu nan delluwaat ci tënku ba rek tax li ma leen waxoon barab yii fi nekk di dend yi muy Italie muy Espagne muy France muy Amérique ba ci réewu Maghreb yi foo fi jóge jëmoon Màkka keneen jóge ci yooyu barab wutali Touba ka jëm Touba moo leen njëkk a yegg ndax gàttub distance bi rawate nag léegi kon sunu kilifa it fa la nekk ndax li ma doon wax naar yi kat amir muminin amu fa ba ñuy déglu ndigalam koo xamante ni moo ngànk diine ja nekku fa ba ñuy déglu ndigalam te ñoom ku xool nañuy doxale xam ni kat diine ji sax nag ñoru leen lislaam ñoru leen poñet may génn ci seen barab yooyu rek moo leen ñor ba tax na gis nga bind leen tëj leen ko ndax feebar bi tëj nañ jàkk ya ak jumaa ya may faral di wax ni kër yàlla moom ku ko tëj ana fan ngay fajoo. kon nag ñu war a andi kon lenn li nga xam ni ponk la ci ponk lislaam muy woor weeru koor te yàlla fësal ko ci alquranul karim mu ni yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumus siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun. buñ ci déggatee ci boobu ay dafa mel ni kon ñi nu fi jiitu woon daanan woor ndax noonu la ko waxe yéen ñi gëm kat digal naa leen ngeen woor na ma ko digale woon ñi leen fi jiitu waaye nag ngir ngeen am ci ak ragal yàlla ngir ngeen jële ci ak ragal yàlla. kon koor ci ndigali suñ borom yi la bokk yoo xam ni maanaam kenn di ko bañ kenn waru koo weddi kenn nit waru koo të def lu dul ci ngànt ba tax na ku ko weddi ab yéefar la ku ko bàyyi te tay ko te tëlewoo ko ab saay-saay la bu bon te bu ko tuubul ba dee ca sawara lay dekkee. loolu boo demee ci téeru Sëriñ Suwaybu bu Qurratul Ayni noonu la ko indee mu ne kon koor faratal la ci mukallaf mu nekk te ku ko weddi ab yéefar la ku ko bàyyi te tay ko te tëlewoo ko ab saay-saay bu wan la boo xam ni bu ko tuubul ba dee sawara la jëm. kon lan mooy koor? koor nag mooy wax ci sam xel ni fas na maa yéene woor faratay weeru koor wi ngir jëmmi suñ borom subhanahu wa taala. loolu mooy yéene ja koor maanaam ñaari farata la am ak ñetti sunna. faratay koor mooy ba ci njëkk mooy yéene ja nag mooy kon nga wax ci sam xel ni fas na maa yéene wooru faratay weer wi ngir jëmmi yàlla. ñaareelu farata ba mooy bàyyi lekk ak naan maanaam ak lépp loo xamante ni day dog koor. sunna yi ñett lañ. ba ci njëkk mooy teel a dog ci bu jant bi sooy yéex a xëdd waaye balaa fajar gee jot ak bàyyi wax lépp loo xam ni ay caaxaan la. loolu kon mooy farata yi ak sunna yi ndax mbir kat boo koy def xam farata yi dajee baax ndax farata bu manqué ci jëf rek jëf ji day yàqu waaye sunna nag moom la ñuy roye yonent bi sallallahu taala wa sallam nga xam ne day gën a baaxal mbir mi ndax danga koy defee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. kon koor mooy bàyyi lekk bàyyi naan ak booloo ci diggante fajar ba jant bi so. yooyu yëpp nag war na àggale bis bi nga xamante ni doon na ko woor waaye bu koor ga jeexee war na ko fay. maanaam képp koo xamante ni yaa ngi doon maanaam dangaa nekk ci bëccëgu koor ba yàgg nga juum maanaam tayoo ko nga juum lekk wala nga naan wala nga def lu dog koor gi te tayoo ko nga xam ne njuumte la danga àggale bis bi waaye danga fay boobu bis bu koor gi jàllee. boo ko tayee nag danga àggale bis boobu it danga ko fay waaye danga ko kafaaraal. kon ma baamu ko. koor mooy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jaxasoo ak lépp loo xamante ni day dog koor diggante fajar ba jant bi so. yooyu yëpp nag boo ci defee dara te tayoo ko nga xam ne njuumte la
bis booba nag danga ko àggale waaye it bu koor gi jàllee danga ko fay ndax dafa bari ñoo xam ne buñ juumee ba ndog buñ àggale bis bi dañ naan kon man ginnaaw juum naa ba lekk booy ba ma daal di lekk déedéet bis ba danga koy àggale loolu jëfi njaayeen la. bu dee nag dog gi yaa ko tey bis booba danga ko àggale waaye danga ko fay waaye danga ko kafaara. boo defee kon ñu ni lan mooy kafaara. kafaara ñett la ci mu war nag mooy koo xamante ni daa dog koor te tey ko. bi ci njëkk mooy nga jox juróom benn fukki miskin genn wàllu àndaaru dugub. ñaareel ba di kafaara ba tey mooy nga goreel ab jaam boo xam ni jullit la amut ayib te nga moomal ko sa bopp yow dong. wala ñetteel ba mooy nga woor ñaari weer yu toftaloo yoo xam ni doo ci dog benn fan te fan boo ci dogaat da nga koy tàmbaliwaat mel ni mosu woor tàmbaliwaat yeneen ñaari weer. loolu moo di kafaara. kon nag ma baamuwaat ko ki nga xamante ni dafa woor ba pare tey ko dog ngir topp ba kanam bis boobee dana ko àggale bu koor gi jàllee dana ko fay waaye dana ko kafaaral. kafaara nag nañ koy defe mooy ñetti xeet la. benn mooy nga jox juróom benn fukki miskin genn wàllu àndar dugub mbaa nga goreel ab jaam boo moom boo xam ne ab jullit la te amut ayib. wala nga woor ñaari weer yu toftaloo yoo xam ni bis boo ci jog da ngay tàmbaliwaat mel ni mosoo woor. koor gi nag mi ngi war mukallaf mooy ku nu togg jëf mu ànd ak xelam te wér te nekkul ci dox boo xam ni sañees na caa wàññee julli. wala boog mu wàcc jigéen joo xam ni dafa yor mbërëg wala dereti wasin. kon ku àndut ak sam xel wala mu kàllafut wala wérut moom am na ay ngànt. bu dee ko wopp bu ragalee dolli ko wopp bu ja ca woor ca koor ga sëñ naa dog waaye bu wéree da koy fay. maanaam dafa wopp te ragal na ni koor gi mën naa yokk wopp ji kon sañ naa dog waaye nag bu weer yi jeexee balaa koor gi dellu si déwén da koy fay. bu wéree nag fayul ba koor ga dellu si te sàggan dong yóbbe ko kon dana fay waaye bis bu mu woor it ca fay ga dana joxe genn wàllu àndaaru dugub. bu ragalee ca wopp ja nag dee moom dog ga nag day war. maanaam bu dee jàpp na ne koor gi kat ak woppam ji bu wooree day faatu kon dog da koy war. bu dee soxna soo xamante ne day nàmpal mu ragal lor doom ja kon sañ naa dog waaye dana ko fay te dana joxe genn wàllu àndaar bis bu nekk. bu dee nag koo xam ne suñ borom dafa dogal mu ëmb bu ragalee lor ëmb ba moom war naa dog waaye da koy fay rek kon joxe mudd du ko ci war. ku màggat ba attenatul koor ga sañ na koo bàyyi waaye day joxe bis bu jot genn wàllu àndaar dugub. ñu dëgg andi nag ci yoo xam ne xëy na ay leeral yuy bokk ci mbirum koor gi lay doon. am wàccu akom ngàll boo ko tayut te yàbbi ko dara jàllu ca
du yàq dara ca koor ga. bu delloowaat nag ci biir ba nga wanaasu ko yàq na koor ga. boo ko teyul fay rek moo la ci war. boo ko teyee nag da nga ko fay da nga ko kafaaral boo defee nga daal di delluwaat ca lañ jàngaloon ca kafaara ca njëlbeen ga. kon am wàccu akum gàll ndax nit léeg-léeg mu woor amul miir wala yu ni mel daa di wàccu. bu ko teyut te yàbbi wàccu ma te dara jàllu ca goli ga loola du yàqu koor ga. bu dee nag dafa jàll te ba tey mi ngi ci teyu ko moom loola da ko war a fay rek ko ci war. bu fekkente ne nag moo ko tey kon man moo mel ni kon moo teylu looju ba wàccu wala moo def la tax mu wàccu mbaa mu gàll te loola jàll tam jàll loola kon dana ko fay tey dana ko kafaaral. am gàllax ndiku tam akum sarax ndiku bu jàllee day yàqu koor ga. da ngay gis ñoo xam ne dañuy woor ba pare dëkk ci ndox mi paccax-paccaxee ka gàllax ndiku ak di jàpp-jàppalu te seenum jàpp sax tojut waaye def yëfi njaayeen rek ma leen ci dugal. waaye bu jàllee daal xamal ni koor ga moom yàqu na. ay lor nag ak i larax maanaam lu mu bari bari yàbbi ga moo gën waaye bu ko nit wanaasoo tam yàqul ci koor gi dara. moom ay lor ak am larax muy ay tiflit lu mu bari bari nag yàbbi gi man moo gën ndax moo gën a silwise nag waaye bu ko nit wanaasoo tam yàqul ci koor gi dara. ñu daal di dikk nag kon ci li nga xam ni sib nañ ko ci koor gi te bari na ñoo xamante ni ñu ngi koy def te ñàkk a xam rek a ko waral. mooy sib nañ góor gu woor ba noppi di nekk ci jigéen kazalika jigéen ji woor ba noppi di nekk ci jigéen. loolu da nga gis ko ci ndaw gu ndaay yi ñu woor ba noppi ni dañuy dàqi koor ànd ak seen moroomi jigéen dem ci plage ak ci yéej ak i place wala ñu toog ci benn jotaay di fa jaxasoo ko fo. loola sib nañ ko ci koor. ak di leen xalaat maanaam góor guy xalaat ay jigéen wala jigéen juy xalaat ay góor. ak wax ay larax ak jëfi caaxaan di jëf ay caaxaan bokk na ca loola. toog di damye mbaa ngay carte mbaa ngay lido mbaa ngay def po yoo xam ne lislaam da koo gërëmut baa nga nekk ci caaxaan rek. ndax am po moom suñu boroom da ko wax ci alxuraan ni binduma asamaan ak suuf ak li ci diggante bi ngir po. wa maa xalaqnaa samaawaati wal ardi wa maa baynahumaa laa'ibiin. kon nag ñu wattandiku bu baax a baax. ak seex lépp loo xam ni cafkaa nga ca maanaam lépp loo xam ni cafkaa nga ca di ko seex wala ngay mos cin wala ndoxum ndogu. loolu nag ñu soññ ci suñu mbokki soxna yi nga xam ni dañuy defar ndab ba noppi war koo sóor ni dañuy mos xorom si jël sëpp seen baram teg seen làmmiñ wala ñu war a suukar kafe gi suukar ko jël sëpp seen baram teg seen làmmiñ wala ñu defar bisaab ba noppi sëpp seen baram teg seen làmmiñ naan dañu xool suukar si. boo yëgee cafka gi rek xam ni moom wax dëgg yàlla def nga lu nu sëkk te loolu day yàqu koor gi. ak laal parfum wala loj ko lañ ak suuru ak tuufu ak tusngalu. bu duggee ci loolu nag bari na ñoo xam ne ñu ngi koy def te xamuñu ko. mooy parfum yooyu di la xeeñ wala nga koy xeeñoo loolu it dañ koy sib ci koor. tusngalu nag xam naa bu duggee ci jamono moom xam naa kon mooy li yenn soxna yi def ci seen bët yi loolu day mën a wóotu tusngal. ak soccu ci bant bu tooy ndax bari na ci njaayeen yoo xam ne dañuy socc yu muucu ndox ma rek ci socc bu tooy yaakaar ne mën nañ caa màndee. bu ko defee kon ñu gàttandu gan googu incha allah. gàttandu nag day am lu ñu laaj mooy nga waajal sa bopp waajal sa jëmm waajal sa ru ndax ku am gan goy fonk mu woo la wala bind la ne la maa ngi ñëw war ngaa wut foo koy dalal war ngaa wut loo koy dundale war ngaa wut it loo xamante ni bu dikkee ci lay dund war ngaa wut foo xam ne bu dikkee fa lay dalloo war nga koy ganale ci waxtaan war nga koy ganale ci dalal xelam war nga ko dalal ci ubbi sa kanam mbam ñeme la ndax
dal gi njëkk mooy ubbil nit sa kanam ba mu ñeme la mën a toogandoog yow, waaye gan ñëw rek nga fas sa kanam, loolu itam rafetlu woon ko. te bari na ñoo xam ne dañ naan la koor gaa ngi ñëw, ñenn ñi di ko jàmbat, ñenn ñi di ko móolu, ñenn ñi sax far duñ fas bay yéene ni dinañ woor. am ñoo xam da ngay dégg sax ñaan la dana tàng, wala man de mënuma ko, wala boog liggéey bi may def attunuma ko. ku tedd ki tey bu koor mosaana yegsi danaan weer wi feeñ na ngeen fas yéene jëfe ndigal suñ borom li. képp koo xamante ni nag mën ngaa woor te boole ko liggéey bi falilahi alhamdu. képp koo xamante ni mënoo woor te boole ko liggéey bi bàyyil liggéey bi te woor koor gi. ba tey am na ko ci waxoo xam ne daa ñëw ni ko muy waxtaan nii di soññ ba yàgg ci koor gi, mu ne ko Mbàkke man de mënumaa woor. mu ne ko ana loola tee mën a woor. mu ne ko dama amut lu ma xëdde te it awuma lu ma ndogo. sëriñ bi di ko man de damaa jàppoon ni wax ju am fulla ngay wax, waaye kon bu ma xamoon waxi caaxaan ngay wax sax duma la tontu. ko xanaa sa moromam jaam képp boo ko liggéeyaloon ba ngoon mu jox la loo ndogo asteg suñu borom subhanahu wa taala. kon nag gisagun fi koo xamante ni woor na ba ngoon amut lu mu ndogoo mbaa amut lu mu xëdde. ñi nga xamante ne léeg-léeg dañuy nekk ci ay liggéey te naan mënuñu ko booleeg liggéey bi, nañ xam ni ndigalul yàlla li moo gën a far ci ndigal ci kam-kamum àdduna. la ca des mooy loo daan def ci jaamu yàlla ci yeneen weer yi xamal ni ci koor lañ ko gën a fule, ci koor lañ koy gën a multiplier. kon nag nañ ci dolliwaat jaamu yàlla yi ñu doon def, nañ dolliwaat naafila yi ñu daan def, nañ boolewaat dolli ci jàng alxuraan yi ñu daan def, salaatu ala nabi yi ñu daan def, istixfaar yi ñu daan def, xasbala yaag yooyu yëpp nañ ko boole jokk ko te xam ni pay goo xamante ne day dellu si ci borom la. bu ko defee loolu lañ koy dundalee. la nga xamante ni tam mënees na ci dolli mooy fexe ba mu gën a sell dañ def ko rek ngir jëmmi suñ borom subhanahu wa taala. woor ngir say morom dañoo woor, loolu du pas-pas. woor ngir dangaa bañ ñu xas la, loolu du pas-pas. dangaa war a woor rek ngir jëmmi suñ borom xam ndigalu suñ borom la, mu feddali ko ci alxuraanul karim, doxaat ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñi nu fi jaan jiitu daanan woor, waaye dundal ci lislaam. te it ñuy wane tam lu rafet ci koor gi, ndax bari naa ku woor koo xam ne boo ko gisee na muy ñànge fu mu toll rek damaa woor ba ñi nga xam ne nekku ci diine lislaam sax buñ ko séenee dañuy ragal ba naan kii kat diine ji mu ne ginnaaw nii la koy toroxale ñu ngi fa séen woon cee dugg. kon nag koor gi na nga maanaam li ñuy wax defar sa jëmm, bañ a yërëmtalu, bañ a mel ni man mi nga xam ne boo wooree daanaka benn baaraam ngay waxee, dootoo wax. loolu it wax dëgg yàlla rafetlu wuñu ko. moom ñu moytandiku ko, defar jëmm yi, karaw goo war a wat ci sa kanam nga defar ko ba mu njëkk, mu bañ a cuqaaral, kanam gi bañ a lompañ, yaram gi bañ a lompañ, bañ a yërëmtalu bañ lay yërëm ngir koor gee ko waral. loolu it day daanaka du màndargay diine ba nga xamante mën nga ci xëcc ci kenn, ndax kat li nga nekkee bu dee da nga ñoo gis ak lu mel ni toroxtaange ne ci loolu moom du yomb nga woo ca keneen, ndax danaan ginnaaw ci li nga nekk moom lii rek la, man duma ci dugg. ndax te ñëwoon di yalwaan di maam Cheikh Ibrahima Fall te naan ana kuy sarax waaye yàlla ji, ana kuy sarax waaye yàlla ji. Cheikh Ibrahima ni ko doom ana lu mu wax, mu ne ko Fall moom de dani ana kuy sarax waaye yàlla ji. mu ne man de kon moo féeteeg Sëñ Bàmba, ginnaaw yàlla nii rek lay def waayam de moom kan mën naa féeteeg Sëñ Bàmba. kon nag loolu it ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, yokku naafile yi saytu tam. xam naa incha allah dinañ dugal ay naafile yoo xam ne tam dinañ ko jëlee ci téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké bi ngir dollee ko ci naafile yi nga xam ne daan ko def. kon nag waxuñu rek nga ngeen bàyyi li ngeen daan def jël li ni indi, déedéet ku ko ci mën a dolli baax na. ku amut loo naafile mën ngaa jël yooyu naafile ngir dundale ko guddi gi, ndax guddi gi ci koor gi la bokk. guddi gi ci koor gi la bokk. kon nag ñoo ngi leen di jéggulu, di leen baal wàq, di leen baal, te ngeen fas yéene buñ leen nax mukk ci weer yu feeñ te bisu leen ko ba déggu leen ku leen doy, ku ngeen wóolu ku ko wax. buñ yeggee ba ca korigaat
bu leen déglu kenn koo xam ne bir na leen bu ngeen yoroon seen mbir du ngeen ko dénk mu yàq seen koor te benn fan yomb naa muñ. bari na ñoo xamante ni buñ wooree ñaar fukki fan ak juróom-ñeent fa seen wono mukk am fanweer te bu weer wi fii ñu dox dëgg yàlla dañ ne la taafeer mbaa fanweer. kon ñoo ngi leen di baal wàq te di leen baal di leen ñaanal tawfiq suñu borom yàlla nañ ko fekkee jàmm te tal ko te am wér guñ ko defee te suñu borom xéer ñu ci ñu def ko te buñ ko defee ba noppee nañ ko sellal te nangul na ko luñ ci jëleet ñu defaat ko addi Cheikh Ahmadul Khadim te yéene ci jullit ñëpp. yàlla na suñu borom wàcc jàmm jullit ñi wàcc tawfiq jullit ñi bi jaay seydil awalin wal axirina seydina walaana muhammadin barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall ba muridina. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.